téléspectateurs YouSell TV, à tout le groupe des médias. Nous avons dit que nous avons 4e anniversaire de Wali Balago Sek. Alors, ce qu'il faut retenir, demain, on se donne rendez-vous. Fika Khamente Nimo du Pentimi, qui soirée spéciale Rakas à Wali Balago Sek à Ramdan. Ce que je veux dire, c'est que vous avez un maximum de bruit pour Ramdan. Orchestre Fika Khamente Nimo du Pentimi, nous accompagnons Wali Balago Sek à Gnineke Tiginaum. Adjard Sode Bousso. Les sentiments du cœur. Ça manifeste involontairement sur le visage. Le tartoubab m'gébélé. Tubab de poné quand de verbe soucible se consomme immédiatement à l'imprimitif. Pourquoi chaque accent a son. Chaque E a son accent. Parce que chaque E a son accent. Chaque lettre a son sous-couvert. Mais chaque verbe a son sujet. Moi, je veux que ça m'aggui. Beugement, du matériel, baïouama. Chaque verbe a son sujet. Quoi, beugue? Yo. Kan la bëgg man so bi done lettre Wali Balago Sek koy def scott bar ki na djum eh wé sama dom ja wali pen ma nga mi jibril mo di xedima ci taxu reega tianda du ngeen tatchu lolou may xol pap djouf alagi ndjay kuro la bayam tuddu wali pen ma nga mi jibril mo di xedima ci taxu reegu tianda male bay mangaat je xeri bay mangaat bay tira baaji fitir ma jigen mbor ak ali ma jigen mbor ak seul sek ma jigen mbor etc. Merci Adjara Tissot de Tissot. A tout à l'heure. Tchere, nous voulons vous remercier beaucoup. Vous êtes très bien, très bien, très bien, très bien, très bien. Nous sommes très bien. Alors, nous devons nous faire agali. En attendant, nous agali ci yenen yu bax yi nga xamanteni Wali Sek parel parel na len ko fi mu tollu tembe nak waxna ko sank ki bëgg dugg ci xam nga Thion Sekay sa bay doyna titer Ousmane sa bay doyna titer Mapenday sa bay doyna titer Asanay Sabay doyna titer Maria Sine may se bigue Maria Sine ajubna bi dendo ñer ka dem ba chalam bay jino jin bo suma tayé bay la tidiop degen bay day ñew légui degal len day ñew légui wayel len day ñew légui won len fi mu daan jaar ak yeen waxon na ko ko barki demb xex doju baxu ci moytu len di xex ak yalla faral te mom yalla da ko ana wali famille tatchu len lolou may xol man yeen la nam ma waxal tay tout de suite on le retrouve sur scène c'est parti Sama amla, they would even say I
Oh,
Matinyang atuman kanijula, farmi cinder na takumi cimbelan jimi ndongo sohna jai.
kat neena mo lay wessé lolou munuma ko té ñak bañu wax man sa papa bamay cion sek ma salon robbu bu ñul ba diko fécel ba ngay xalel sa bajjen la sa mam la jerejeuf sek jerejeuf bajjen mam morso bi mang koy ma Abdoulaye Dieng be kay keita mon ami Korya Jali den bege
Gura Gura naka naka Gura Gura naka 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 Gura Gura naka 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 Gura Merci beaucoup Fata. Ba morceau bi mang koy may sama mak sama xarit sama papa Baye Babacar Sène. Ku ne xamna ni mom ci bes bi du ci du ko parti grand bou la ci. Hein? Diko may Alassane Doye. Moko ndeyu Alain Doye Bismi Doye. Alassane Doye Makwate, Alassane Doye Amina Nia Massila Batch. Kulim Djoum yene fi ne Thank you.
Marigo, Marigo, so de merao.
Suma bajan umu kalsum jay umu shamlay umu ayda jay yow ya ma ndek may jimin ma ngi lay geureum bajan
kolé fay sama kolé buma ñëwé ci yow nga xam li lepp dëgg la may Babacar Sen sama mak alu noy masila ma nga ñëw ci yeen Dolor en vivir, lo que fue mantiene por donde lo erodí. Celsio vieja de sí, se le debe ir. Ces cirques y seront bien accueillis, c'est à la musique. Thank you.
Yare tu kilo sans passeport amao Ya musa tu muwa muwa tubi Sali madame dengan tuaga Prego prego l'italiano mama Quando mai vai la la un papà Poi te chi vuole un genio Guarda andando di là un papà Poi te chi vuole un genio Un zignas di là un papà C'è a frontiere Don't you worry, don't you worry, buy you a magna. Quando mai vai da un papà, poi ti chi vuole creare. Modo va di da un papà, non si vuole creare. No, fils ra no day no da fay jeex tabi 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 morso bi kon li may way na la um ba faw loxo ca kaw ba jegi foron jeni waram dal di na um ba faw ba
volontiere. Ku ñew ñu raxaso ha bako jox sa cham ci fa ci sambay nar diko may cheikh sarendi ha ko le fay wilo digram ñep yaay jene ba fal modom lay jeng kulim jum wa pigi ni da nga jëf diko may kader lay volio Yeah.
bayna bako jaxam ci am bayna jopati sa bayna bana mi sen sa bayna duware duware sa bayna bako bako mi dina konya Samba jabarei mama aila aida samme andi kataya dada Thank you.
ngay borom ngot backe balla naw na lay ci fal serim eh eh ay nelen kamal lay atu feñ na bir ngewal karate yaate wali balla go sekane atu feñna du donno ma samba ji koy ganis nay kole foy way atu feñna du donno ma samba ji koy ganis nay la war moy dem matéral ku bax man ta ñaki non sédi leen ngay atu feñna du ñono ma samba gi ngui ganis nay man suma dago ba ñew sa kër li la war moy dem matéral du ñono ma samba gi ngui ganis nay Jabadi samaina, bana misen samaina, duware duware samaina, oh. Oko miti na konya, miti na kongo neiza, bonisa job makano anada, burka joa, mudi birama, bago. Batenga dene jeni nyowa ento jorin sababunja mam talibe seri sari ruya olanwa balanga kham kilam bago jamsa Sago Jackson, dan aku juga di fikirkan. Badan bayi sen mama. Baba karena sampai syak sarendi. Sayyai Sheikh Sarendi Dekal bay bebe fa Sheikh Sarendi Mokune wasuju am asuju bendi Jomak sesar, nyemenalen, nalen, nalen, nabu bayi saya ay azjom. Baba karai sambai sesu sarendi. Hey
guru ya onna ba ko nani ba mane ka ke guru ya ya ma chere cheri ma chere ma chere Aida sambeli sonu le tira ho ho aida wogul sama loxo yepp toxfi bu la tuul def hein munutuma dem sir bonsoir salam alaykum munutuma dem salam alaykum dj wa copain silo nek mangi ni mangi sante je suis venu te dire félicitations merci beaucoup dj te dire que je suis de tout cœur avec toi merci beaucoup te dire que tu as encore assuré merci beaucoup te dire que tu es le meilleur merci beaucoup te dire que li yeb kiné moko liguey sa kër bay merci beaucoup kiné ko liguey sa kër bay merci beaucoup bu ko kiné liguey wul won sa kër bay li do ko mëna am deug la kon affaire bi kiné la da ngeen di taccu kiné bu baakha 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 baakh je suis venu te dire félicitations te renouveler mon amitié merci beaucoup mais surtout tay bu ñep ñewé amna lo xamni mom motax gaay paré ngeen laminar waxal ak man way ay dara karara kuñu bind moma tax moko tax kuy noy moma tax ey moko tax kuy dundu ay dara kuy wor ay dara kuñu jox ay dara kuy wuyu ay dara soxna ananga
soxna ananga mo soxna ananga mo soxna fo fete mo soxna ananga ey fu mu fete mo soxna anamu ey fu mu fete bu kute de nan ayo nene wali bebe ayo nene wali bebe bebe wali bebe wali bebe wali bebe wali Pepe Wali, Pepe Wali, Pepe Wali, ahí está la carara, ahí está la carara, ahí está la carara, ahí está la carara, ahí está la carara. Hey, la mina. Taibo a ver cara a ver bisotti. Da fa fek soxna si da fa tok mu ñal loko nday gey mam bassin nako nonu ma ngi len di nuyu grand théâtre te di len ziar di contane bu baxa baxa bax ci yeen aw ah wa ñu len di ñaan DJ ma ngi len di rek waaw sama copain DJ waaw sama copain oups waaw yapam ben tuba bo xamanteni passeport mo wad fi passeport kuko for nako ko jox après taxal len ko passeport am way kuko gis way soxna aydara bon courage c'est très dur d'être amoureux d'un garçon comme ça bu ñëwé sol pion bi mu sol ni xam nga li moy pion ay yow né len pion ay tégal pion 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 xalé yi jigéen yi dañ koy bëgg c'est normal xalé yi dañ koy bëgg c'est normal mais togo sa kër nga japp sa ndégé nay ba té nga muñ bo bëggé tak ci nit wi yaay tak ci nit wi yaay tak ci Félicitations. Merci beaucoup DJ. Balago, Luna, le Zerna, le Grand Théâtre, merci beaucoup. Merci DJ. Merci Bougan, merci Saint-TV. Et félicitations à Pape Chergal, qu'on applaudit pour moi s'il vous plaît. Merci. Attends, DJ Bouchoua. Moi, c'est bien que j'ai une spéciale mention. Bekay Keita, Kodia Djali. Et comme j'ai Gadja, Aïda Diallo, Bafa. Et moi, c'est parce que j'ai une règle à moi. Djeradjof. Yen rek la am eh gadja eh sama gadja amina nya masila mang len di bege wa wi ma wi ma day li douf ñep xajju ci ci bab cheikh bayima wi ma wi ma bayima bayima wi ma wi ma bayima wi ma bayima mang len di bege deugantan yen rek lay bege ramdan wi ma legi mëno gërem ñep nak da nga woté ma woté nga am sey nit ma am samay nit legui nak c'est l'heure du partage waxtu seddo jotna nak ana pako jackson cham ana ko le fay mu bax mi ana fatou fall balago abdoulah khat ndjay ana ngene ana kader ndjay mu bax mi amina saw ana ndey bint cissé zeina ana aïcha lo zeina hein aïcha ana ngene daw dem djulde Fatou Fall wala newu len fi sama yaay ji ana ngeen han ayta legui dama bëgg ñu fay lampe yi la xat ñu fay lampe yi parce que waxtu partage jotna bobu nak ba tay yeena ci doon japp di jappale xadi xale bi nga xamé ni mané won bu wote goudi def ñepp doom xam nga xex mom tok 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 baxu ci sodo guso te yama ko waxon yaangi deg legui damay andondo comme 4e anniversaire le fit grand théâtre nous voyons le joyeux anniversaire à Kouali family alors on compte jusqu'à 3 gâteau yi dougousi nous andando célébrer voyons le qui kan la ni eh way samba wa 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 aïcha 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 ara soda aïcha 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 wa wa sira diallo sayay kon le fay mu bax mi ken gënu la ñi nga doon fekko len fi li lañu waxante won tay nga narona ñibi waye da nga aline annuler son vol law la chat ngeen taccu ko le fay bu baaxa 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 baax guddigi ken gënu la ci ken gënu la ci guddigi taccu len ko le fay ko le ngok ay cha waaw waaw maniku may nangul maniku may nangul maniku may nangul maniku may nangul Marco Mainangul, Marco Mainangul, Marco Mainangul,
Marco may nangul eh soda soda ah dedet ko ah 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 dalay ray de ah ah kumay nangul Marco may nangul Marco may nangul Marco may nangul ñi nga doon nu fekko len fi kolle yengul mané ñi nga doon nu fekko len fi kolle yengul mané ñi nga doon nu fekko len fi kolle yengul mané ñi nga doon nu fekko len fi kolle yengul da lepp rafet waaw waaw ay ci fay bi dem fanda wagan waaw waaw ay ci ku ne xam na ni yi dugulé ci man waaw yow nak nekato suma da nga bok ci man jërëjëf fay ah guddigi neex na nak ku fi way doona way Uvia mon sax bi lay balnalako Uvia mon sax li nga def mo pli Uvia mon sax mu neex fay balnalako Uvia mon sax mu neex fay balnalako Uvia mon sax mu neex bi lay li nga def mo pli Uvia mon sax mu neex ko le fay Uvia mon sax mu neex di gërem de media ci guddigi Sen TV ci guddigi akado de ila kolle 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 akole dana bai ma doy na don't let me down ho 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 kolle alors gato bago joyeux anniversaire vos téléphones en l'air ñu andando célébrer 4e anniversaire wali balago sec petit grand théâtre joyeux anniversaire ana wali family Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Wali. Joyeux anniversaire. Deux gâteaux. Ben Libi, Nimiti Gurum Boubar, Brioche Doré, Ak Direction Biop, Tilini Diapet, Taïtu Goudigi, Gurum Itam, Wali Family, Ak Royal Tin, Taïnak Defna Nulo Hamenteli, Defenani, Ken Amul Sen Fay. Di gërëm tam bu baax wa Ramdan orchestre bi yëpp nga xamni ñom ñoo ci japp ñuy won ak sur scène suñu papa suñu xarit nga xamni bëgg na lool Wali Balago Sek gis ko muy élage Doudou Ndiaye Kumba Rose ngeen tacc ko bu baax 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 mu ñëw sur scène alors cadeau bi Wali family ñoko jox Wali Sek tay fi ci grand théâtre defena la ñu def comme suñu yeuf rek ubiko ayta wali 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 un cadeau offert par wali family mu dajju ko ci seni kanam waaw waaw teranga dina beut papa xana contane nga tay de dama contane ba dama fek fi mané vraiment deug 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 li bo amé sa dom lu melni mu am ko da ngay sante yalla moto bi man chomne do ban nga tok joxal ma gato bi ma ni duma dem ayta ñu ngi lay gërëm bu baax élage Doudou Ndiaye Kumba Rose cadeau ba ngok cadeau offert par wali family ngeen tatchu li bu baax way kenn du yeen wali family may wotam jigen wali balago sek ndolé jama noir mom tamit mu ñew guddigi tay sénégal ñepp déplacer un autre cadeau toujours offert par Wali Family. Papa Ndiaye. Ana Ndiolé. Awa. Ndiaye. Wa Jama Noir. Ndiolé Ngok. Fana kontan nga. Assalamu alaikum yu rawam tok ni ba yu rawam sen. Tubar sa kala ma shalla. Wali Sek yalna la jik. Yalna melni ndoxum glace ci yow ana chumba saxo. Ana chumba enveloppe bu magi chanel lañuy joxe tubar fa kala ma sha Allah magi neeku fi dafa dem paris ana chumba saxo mi yor enveloppe bi wali cere ji do ko mak sa yayi dafa tok gu neex ma ca fajar do ko mak e ku gen beug fo len ko def e sen jijara jijara sen jijara jijara sen jijara jijara mbassa mbassa dama ne ki ñu jox enveloppe bi muy chumba saxo nako ñew jox wali sek magi chanel mo ñu yabal dafa dem paris mi ngi ni di ñew
ana jamano ari ko le fay sray sa yayi ana ko le fay tubar fa kala ma sha Allah na khadim diouf tubar fa kala ma sha Allah wali magi chanel xale bu ris bi borom pari ba muy dem di jël vol lama wo pap cheikh diallo ne ma ndolettal mu no amu ne ma sama enveloppe bi dama ba nga joxal mako wali bolek geureum xala ya nga ne tok ñom ci mba saxo so do buso magi chanelay joxe bolek xeb waw merci jerejeuf ndolé ñuy geureum bu baax magi chanel ci bokkiran ndolé alors mané kuma tatu ndolé tal yalla na yalla tatu lamine samba ndolé sama ndolé lamine samba tam ngeen tatu ko loloy deug kor soxna ay dara wali man ta ñak ñun bu ñu joxe enveloppe ba pare soxna day ñew teral ñu ewa loloy deug ana soxna ayta awo na la jitt bu la awo jige lo yotu jot ko awo na la jitt bu la awo jigul aw sakata la soxna soxna tatulen soxna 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 ay dara xam nga ki mi nurul ne len bi yonse jerejeuf ñole lamine samba waxal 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 nak waxal nak waxal nak waxal nak pap waxal nak wali tay ku ne warna wax waxal rek xam nga kuma xam xam ni man duma ma sha Allah tubar wa goudi gi ku ne xet na ci wali suma dom la suma xarit la aha kati creation moma yabal ci yow pour manam delo lu ñukul ci bes bi papa teel ma ni mo won pap cheikh yow la ba pare hein ayta ewa teranga di lamine samba koy joxe ewa ma mom li tatchu len lolou kati creation momo teral teranga di lamine samba ko joxe law la chat rap ak jam yalna xel de ah wala yalna xel de ma xerté ça c'est pour wañ eh way tatchu len lolou kati création teranga di lamine samba ko joxe ak enveloppe aussi tam kati création mo la ko jox hein ila ñaanal jamm kati de yéré rek lama jox et te dire que wali a grandi lamine merci lamine hein kati yéré rek la joxe de pour man wala ak enveloppe pour ana sama boss enveloppe mag walé boku guddigi dafa teug mu tudé ma tudé Wali, c'est à partager. Habib, mission accomplie. C'est pas grave, c'est pas grave. Ok, c'est bon. Wali, merci beaucoup, Lamine Samba. Nous vous les gérons beaucoup. Ah, Daniel Aibai, Wali, il me tient là. Ah, Terrell Samak, vous devez jouer par quelqu'un de l'Irum. Aïe, tu n'as pas le droit de gâteau, nous partageons. Si nous vous disons, nous n'y arrivons pas. Il me tient là, enveloppe. Ndaysan. Wali, le 28, dina am, suba, penjumi. Kounya ou le taïre, gona le penjumi, suba, jira khasubi. Nye andi ou le joni, len moko suba. Penchimi soirée spéciale rakha sino mardi Tion Balago Sek ak Wali ak yeneeni artiste dinañu nek théâtre national Daniel Sorano légui nak dama bëgg ngeen rofat ko tangay ngeen tatchu ko bu baax mom Wali Balago Sek yeen Wali family merci beaucoup Elaj Doudou Ndiaye Kumba Rose ñu ngi lay gëreum bu baax ci ni nga ñëw japp ci guddigi ngeen tatchu Wali mu dagg gato bi tout de suite ayta Wali umu provocation joxena ana chek bi ay jo indi mayna sama rak umu provocation ana mu ana umu umu provocation wa ak ko le fay aha ñom ku ci ne dem yonene ma 4 millions de francs way tatchu len lolu way ken gënu len ci guddi gi ay jo dañu ñew legi wali ko ma len li ngeen def doyna tatchu len ko mu dag gato bi tout de suite wali dagal gato bi dagal dole ma baka dag len Wali dagal Wali dagal Wali dagal Wali dagal bo Wali dagal Wali dagal Wali dagal Wali dagal Wali dagal li Wali dagal par bi nak ma dagal Wali dagal sa gato bi sama gato la bi sa ko sa mang koy may wasal bi yef diko may sama ñaari dom momi ndela esa diko may sama jabar mais mention spéciale ça à ma maman chérie ndey fatou diaga diouf adal ci ne diouf diaga
Mention spéciale. Dato bi may dag. Yalla nagn ko lek ay deewen yu bare bare. Ñu fété ko ñun ñëpp ensemble. Ak yeneen yi télé, Sen TV. Ñun ñëpp ñu bëggé parce que Sénégal jamm rek fi xaj. D'accord. Yalla jamm yag. Alors comme gâteau yi ñaar la, bobu moy gâteau bu brioche doré. Benen bi itam mu ngi joggé Royal Tin té wali family ñoko def. Bo sétlo gâteau bi lu né ngi ci té danaka boko xolé comprendre bobu itam dang koy dag. Lati Diop dégen bay dagal. Dag na micro bi. Waaw waaw jëmbé lak micro. Hein? Ay bu ana féké won li. Ndax man way rek la am. Ay ci wali tournel comme ça. Ñu mëna gis ni ngay daggé. Dara yu mo mujuna dëgël dé. Mu nga dagal dam fil. Jëmbé jangi ci gâteau offert par wali family. Passeport Touba bi reer ku ko gis nako andi ci kaw sen bi bu ko defé Touba bi meuna jël yeufam dem par bi ma dag mang koy may kep kuy parrain ak marraine ak dit munuma lim ñep way kulim jum wala ana sey munuma lim duma lim parce que ñi fi nek ñep ku ci nek nga sa bop ci guddigi bi de atu ko koy may mang len di gëreum atu la ko may atu reeron na tam mi ngi ni fagn barki mam cherifal mana atu ngeen tassu bu baax wali sek agali guddigi di len fatali ne suba Mugi Penjimi soirée spéciale Rakhas mardi ñu joxonté rendez-vous théâtre national Daniel Sorano John Balago Sek Wali Balago Sek Akram Dan Abdoulaye Khat Ndiaye ñu ngi lay gëreum bu baax ci ni nga jappé ci guddigi Yaliku Mba Fall Ndiaye gawlu bi ci gaday gëreum itam bu baax Dabo ak ñimu andal Fat Fall ñu ngi lay gëreum ak équipe bi ñu andal ci guddigi tay équipe des médias ak tous les sponsors yi Wali Balago Sek ngen tatchu ko ñu bayiko mu agali guddigi bu baax wa marse bi ni ngi koy may bay fall yef ma koy may mustapha ñang balo koku mbagn job ñam moy bayam mustapha sama bay fall abdallah may sawali jond jël len mustapha ñang balo deug deug bay fall abdallah Thank you.
Oh,